dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. ñu dikk li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci mbirum Moustapha Diop mi nga xam ne nag moo ngi nekk fële sa Walfadjri mën nañ ne mooy directeur ba sax nag moom Moustapha Diop nag kàddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko démale ko ci waa RTS 1 di leen xamal que ne nag maanaam jéng gi nga xam ne jéngoon nañ ko ci nguuru président Macky Sall nañu fexe ba bu mu leen dal ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nañu xam ne télé askan bi la nekkuñu télé boo xam ne pour président bay képp la te moom Moustapha Diop Walf nag li mu gis mooy que ne nag mu ngi door moom mu ngi xamle que ne kii di président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye semaine bi li nga xam ne feeñ nañ ko ci mën nañ ne bi nga xam ne moom dañu doon opposé wu daawuñu ko feeñ mu nekk nag kàddu yoo xam ne Moustapha Diop yëkkati na ko ñenn ci patriotes yi nag di xamal Moustapha Diop que ne nag c'est normal ndax RTS mën nañ ne télé pouvoir la ak lu mën di xew moom ki nga xam ne mooy président moom lañ war di wone ay mbiram moom Moustapha Diop nag kàddu yi bi mu ko yëkkatee daal dina xamle que ne daal ñoom moom fa ñu nekkoon ba léegi fa la ñuy nekk mooy ñoom waa Walfadjri moo ngi noonu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre am di Ousmane Sonko daat nay nommé Ibrahima Gueye poste de directeur de son cabinet mu nekk nag mbir mu am solo. Ibrahima Gueye moom la premier ministre Ousmane Sonko daal di tabb directeur bu cabinet moom Ibrahima Gueye mi nag mu nekk ku am solo ci ay jaar-jaaram bi ñu ko gëstoo fépp fu mu jaar daal liggéey na fa liggéey bu am solo tax ci di président Ousmane Sonko daal di koy tabb premier ministre Ousmane Sonko tabb ko directeur cabinet